sëriñ Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne moom la ñu cërale guddi gi yooyu ñu soxla woon ci Cheikhul Murabbi yépp dafa daje ci moom. moo tax ni tànnuk suñ boroom dale woon ci kaw Abou Bakar ngir mu doon ki war a jëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ginnaaw tànnuk suñ boroom googu nit ñi doog a tànn noonu ñi la tànn gi dale ci kaw sëriñ Mouhamadou Moustapha ngir mu jëkk doon kii wuutu sëriñ Touba ci ginnaaw tànnuk yàlla nag la nit ñi doog a tànn. waaye fi ñu toll bu ñu bëggoon a jàng doxiinu sëñ Mourou Saïd xanaa yaakaar naa duna amal njariñ ñuy jàng naan nii la daan sole aw dalam mbaa nii la daan kaarawoo mbaa nii la daan waxe mbaa nii la daan doxe waaye alxuraan daf noo jàngal bu ñuy jàng jaar-jaaru nit ku baax danaan cuqet la ca ñor rek lañ ca war a mën a jariñoo rek mu jàngal na ko. kon bu ñu koy jàng li ci gën a ñor mooy ñu jàng ci moom ragal yàlla googu yi nga xam ne mooy li jëkk ci melokaan yi kiy defare tam melo woon ko ba kenn natt bi ko jàng ci moom ñëw xel ba adduna du la mën a bët du la mën a jaar fen jàng ci moom ak takku jàng ci moom ak dogu jàng ci moom ak taalibe ku dëggu ak njàmbaare jàngu ci moom yanu responsabilité nangu responsabilité li njëlbeenu li ñuy jëkk a tegtal ak ragal yàlla moom sëñ Moussa mooy wuutu gim jëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa te ñëpp d'accordal ko loolu képp benn tegtal la ci ak ragal yàlla ndax Sëriñ Tuubaa bi muy woote jëlut ay ngànnaay ni force ngeen topp si ma dafa jàngale ba mu jàgg mu ne képp koo xam ni njàngum kese moo la fi indi woon dama seeti foo jàngi ku bëgg lii ma bëgg topp si ma ñenn ña dem ñenn ña topp ko kon mag ñu ko toppoon du ñuy dof ay boroomi xel yu rafet lañ du ñuy jaahil ay boroomi xam-xam lañ ñu amoon dignité lañ ñu bëgg yàlla lañ jëmoon fan dañ ko xool ba mu doy leen ñu topp ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee ñee ñoo xoolaat sëriñ Moussa segg ko ba mu doy leen ñu topp kon loolu ab tegtal bu leer la ci ni la ñu xooloon ba gis ko ci sëriñ bi dañu ko gis ci moom moo tax ñu nangu ko topp moo tax daana wax ni man de sëriñ Touba ma jur waaye nag juba ma doy noonu la daan wax doomi sëriñ Touba la waaye juba ma doy la daan wax bokk ni ci ragal yàlla daan moytoo soppiku di ko digle ba tey ndax discours bi mu njëkk a def ci bi ñuy teg xeeru jumaa ji da caa digle ni na ngeen di moytoo soppiku ginnaaw bu mu digle ak ragal yàlla ba noppi moytoo soppiku daal ndax kat nit ki lu mu gis ci boppam ci xéewal du soppiku mukk ndare bu dafa soppi na mu daan doxee bu soppee nag na mu daan doxee diggante ak boroom yàlla soppi na mu daan doxee ak moom sëñ Mourou Gelo nga def ma daan wax ni ma man de sëñ Mourou Sa ma yar ma ne ko waaw mu ne ma adduna li ci biiram xam naa ci sama bopp ne su ma ko yoroon du ma soppiku su ma amoon adduna li ci biiram it xam naa ci sama bopp ne du tax ma soppiku sëñ Mbaye Jaxate ne ko yow Moustapha gërëmal ngir yàlla fàttewu la te fàttewoo ko yow it ndam lépp topp na la ba yàlla àttee ñu xëy fam piri jox la ba tey taxul nga soppiku aslëf kenn jëppiwu la taxul nga soppiku aslëf kenn jëppiwu la bokk na ci li ñuy jàng ci moom ci ak taalibeem mooy ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee li ko jëkk a ñor mooy liggéey bi fi sëriñ bi ba tale mooy jumaa ji moo jëkk doon itte amatul itte ngir itte jooju première xutba bi mu jëkk def bi muy teg xeer wi da caa wax ni na ngeen xam ne ak murit du waxe kese rek waaye wax lay doon jëf ñëw dëggal ko te liggéey bii Sëriñ Touba moo ko digle woon te waxoon na ne bu ngeen ko defuti ñeneen dinañ ñoo def takku gi mu am akuk dogu mooy jafe-jafe yi jamono bi doon jànkoonteel jamono boobu bu amutoon ak takku amul ak dogu dara du jàll ndax dem nañ ba ni ko train bi war a andi bagage bi njaareem bi la war a mën a yem fa la mën a yem mu sacrifié wu dajale muridi ñu yenu ay xeer ba teg raay bi ba mu ñëw Touba ngir rek indi matériel ngir jumaa ji mën a dox mu nekk ci ba guerre 39-45
lépp taxaw ngir ger bu metti loolu moo taxawal liggéey jumaa ji ba ni mu fi jógee bàyyi ko sorari jóg daan xam ne ci àdduna it ni àdduna koo dajeel ci àdduna mu ne day wutee ab naflaay nee ko na dëpp ngir dafee amut waaw ku ngeen dajeel mu ne ab naflaay la soxla ci àdduna nee leen ko na dëpp ndax amu fi loolu it jàppoon ci àdduna bi mu demee ba di fi jógee bi ko docteur bi xoolee dañu kii ñàkk nelaw daanaka moo ko gën a jàpp mu ne seetlu na ne fukki at ak juróom-ñett yi moo wut Sëñ Tuubaa nelaw guddi daanaka def ko fi bëggoon ku am fulla daan wax ni fulla yàlla du ci bindal kenn bàkkaar waaye ñàkk fulla yi yàlla du ci bindal kenn ab yoon loolu Sëñ Muusaa daf ko wax bëggoon ku am fulla kon loolu ay tomb la yoo xam ni day jëm ci wàllu royteef muy jëmmu ju suñu borom teg suñu kanam ñu am ay qualité yu war a jàng ci moom mu ne ko Abdul Ahad yàlla na saw fan gudd mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu yàlla gu wér farlul te wéy yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ci yow ayakum ndog sax ci jëf lu la war toppal sa mag Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mag la mat ñëpp sëriñ te du war yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ko yar sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay am ab yar te doo mos yar du yëkkati bi yar di teg nit waaye moo gënu nit ñay teg nitub yara kay jànnee ko yeew ak lor nijaay ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ni moo ko ci def ak cant war na gu wér gu tar loo gis ci am satu moom mii ci biir ak jëfu yiw xamal ni moo ko ci def ji wax ku nekk li bir ni ko nag fëxal taraw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal na itte ji saral te wéy dëgg bul yem ci nijaay ki baay ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru kuy foo ka doyloo ab cëram nanga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër regaayu jàmbur ku koy doyloo ba lékku la xam buurub aras ka far ak mbir yépp yal na nu far kon dañuy soxla jëmm ju nekk ci sa kanam doon royteef bi di wax ngay dégg waaye mu di ko jëfit ngay gis mu meloo ko it nga gis kon loolu moom lañ def muy élément bi jëkk ci élément yi tarbiya ñu wutal ko ay moyens yu bari moom tarbiya ndax boobu moo ci jëkk waaye tarbiya ci waaraate xeetu tarbiya la jàngale xeetu tarbiya la tarbiya nit ci tamal ko ak tarbiya nit ci di ko gendiku ba xam li nga def ci moom mi ngi ciy def wala déet waaye noonu lañu wutale sëriñ bi tarbiya ay melo yi ba ci jëkk mooy sellal ba ci bu ñaareel mooy ragal yàlla ak xam-xam akuk lewet ak xam responsabilité bi la yàlla yan nga nangu